commencé génn ba léegi di ma laaj luñ ci xalaat ñun. ci wàllu technique. ndax am na yoo xam ne yenn jumtukaay yoo xam ne ñu ngi koy jëriñoo. pour xam rek ndax photo yi authentique na maanaam ndax photo yu wér la wala du yu wér. moo tax bëgguma nag wax dëgg yàlla di dugg sax ci waxu li diw wax ak li diw bàyyi feeg yu mel noonu. liñ ci mën a wax daal ci wàllu technique. mooy photo boo ko bëggee analyser da nga koy comparer xëj na ak ay éléments yoo xam ne yor nga ko ba noppi. te yàlla def nañu jot ci benn photo sëñ Touba boo xam ne ñëpp moom la ñu xam mooy photo officielle bi ñu am. waaw ñun nag li ñu njëkk a def rek mooy li gën a yomb sax ci comparaison. mooy photo boo ko jëlee nga am beneen boo xam ne ñoom ñaar ñëpp même position bi la ñu nekkee. li ngay njëkk a def mooy nga xool ndax li ñuy wax morphologie. mooy ni nit ki bindoo. ndax mën ñu photo bi à l'écran waaye s'il te plaît. waaw ndax méngoon na allo yaa ngi may dégg. waaw ñu ngi lay dégg photo bi ngay wax lañ bëgg ñu wane ko comme ça nga. waaw ñu analyser waaw. waaw du ma dégg nag booy wax aw ma retour bu baax. waaw bismillah. waaw dama wax ne que boo bëggee xam ndax li ñuy wax lu wér la da ngay xool morphologie déjà. ndax nit mën nañu xaw a nuroo taxawaay waaye cër yi du benn. du benn kii mën na gën a njool ci côté bi wala kii tànk yi xaw a gën a gudd ak yu mel noonu moo tax booy comparer ñaari photo da ngay fexe ba ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci même proportion yi maanaam mu nekk même dimension photo yi doo ci yokk benn doo ci wàññi dara. boo ko jëlee nag. nga def ci li ñuy wax transparence nga tegle ñaari photo yi. dafa am loo xam ne dafa jafe-jafe am ci photo bu dee ñaari jëmm yi bokkuñu dafa am loo xam ne dafa jafe am. mooy nga méngale kanam gi. jóge ci bopp bi. bët yi bakken bi mu egg ba ci tànk yi yépp méngaloo te mu nekk ñaari nit yu bokk loolu dafa jafe am ci photo. soo ko defee ba am ko rek soit day nekk benn nit boole koog photo bii di doog a génn. ñu méngale kanam gi mooy li ngeen gis noonu bu ngeen xoolee da ngeen di gis photo bi ñu am photo officielle bi mu ñëw superposé wu tegu ci photo bi ñuy doog a gis ni et techniquement bi ñu ko defee ñu garder même proportion yi maanaam même dimension yi. boo jógee ci bët yi ba ci mbagg yi ba ci tànk yi tànk bi feeñ ci photo officielle bi ak tànk bi feeñul ci photo officielle bi yépp ñun li ñu gis mooy dafa méngoo yépp méngoo leen. léegi nag ñu topp di ko gëstu noonu technique après technique li may bëgg a wax rek mooy nit ñi bàyyi xel ne photo yi jógewul ci ay archives. loolu aussi il faut ñu préciser ko. effectivement archive boo fa demee di nga fekk ay numéro ak yu mel noonu loolu moom d'accord naa ci mais photo yi jógewul ci ay archives lii benn collectionneur privé moo ko yor. donc ñu bañ a xëj na nattee ko ci wàllu numérotation yu mel noonu. collectionneur privé moo ko yor jël ko di ko jaay archive. di ko jaay enchère. man nag li ma ci mën a wax te di fàttali ne waxuma sax taalibe bi ñu doon waaye kër sëñ Touba ñu bokk ci buñ ci waxul luy defar duñ ci wax mukk luy ñaaw. dëgg la lenn dinaa ko wax te man bëgguma sax débat yoo xam ne débat passion la. dañu bëgg ñuy nekk toujours ci ay débat technique. li ma mën a wax daal mooy man fii ma toll de man Maram Kaire bu ma yàlla mayoon lu ma mën a jëndee photo yi du ma ko bàyyi mu rëcc ma. te su ma mënee joxe conseil du ma ne photo yi moom la du ma ne photo yi du moom waaye bu ma mënee joxe conseil un conseil technique maa ngi ñaan suñu mbokk murid ñaan Sénégal nu ñu mën a def ba photo yi bañ ñu rëcc ñu def ko. li ci des yëpp nag ñu xool ko après ñu ko toppee gëstu ko yu mel noonu waaye ñun ci wàllu technique xam-xam man li ma méngale bu ma yoroon tey du ma jëndee photo yi man dinaa ko jënd. loolu laa mën a wax nag di sant yàlla bi ñu yàlla dimbalee ba ñu gis photo yi yu mel nii. jërëjëf.